sama ji nek na li nga xamne Christa bi dekkaliko mom la ciëk addu apotari jam ak yeen say yi mu feño kaddu bi kaddu nuyo bi jam ak yeen manam jam ji joge fi yalla te mom Christa nek cd mo taxone mo ñew ci aduna parce que jam ji d'abord c'est suñu diganté ak yalla yalla minu bal yalla minu djubar maralé yalla minu mi tax be nit ki delu djubo ak mom Christa bi jam joju le jëk indi moy jamu yalla jam joju nak mo wara law jam ji nek ci suñu xol mo wara law ci suñu jëf ndax ñu lawlo Christa bi ñu lawlo ciofelu Christa bi ci adina dem na be Ukraine parce que beut yep ñu ngi aju fofu ndege li xef fofu kemané na ay millions yi nit de gëna juroomi millions yi nit yi joggé sen dëkk ndax daw fitna ak lepp massacre manam liñu reuy ay innocent surtout jigéen ak xalé lu meut 5 millions nit dami adama jëg nañu fofu té lolu metti na té lolu war nañ ko mettit lu ndégé mu ngi sax ci xolu nit ñi nga xamné dañoo bëggu not seen morom nit doomi adama ni ñom té lolu bokul ak jam ak ciofel binu Christa yebal nun kertien wayé du rek Ukraine bes bu nek nima ko waxé ku nek ci nun dafa wara xol jëfinam waxam ndax mengo nañu ak jam ndax dañuy saxal jam fi itam ci sunu rew war nañu itam djublu di gëna saxal jam ak ci di won Afrique manam ku nek dal amna ci waru gar bu diiss.